Dip Doundou Guiss nee na tey lay mujjee wax ci Ngaaka Blindé. yàlla def na ni si yow laa si mujjee wax muy sama diggante Ngaaka. muy benn émission boo xam ne doon na ko def Seneweb ak DJ Bara bu ñuul ñu laaj ko ci Ngaaka Blindé mu wax ci tamit wax ju rafet wax ju responsable. Dip jamono bi nga xamante ni mu ngi ñëw ci game bi gars yi di ko xam moom dafa doon kiifee Ngaaka am na benn émission boo xamante ni émission Pape Sidi Fall la dafa jëloon couple Ngaaka Blindé doon ko rap parceriser ko te loolu tamit fàttaliwaat na ko. mën nañ la jox micro ma wéy couple Ngaaka. waaw donc man je suis pas faux quoi. nekkul wax boo xamante ni tamit wax bu déborde la parce que ñoom ñaar defe naa ni génération lañ. te Ngaaka Blindé 2013 ginnaaw bi nga xamante ni si la jëlee woon flow up mu nekkoon One Brick après nga defal ko benn EP ci la doxee ba ñëpp xamee ko te bon tamit Dip mu ngi mbapat après Dip ñëw tamit génn benn projet bis ni ki tey mu nekk benn projet bu nice. ñoom ñaar nag moo tax Dip ni peut-être ñoom ñaar mën naa am ñoom lu ñu def bu mu betti kenn. am na lu leer naa ñu loo xam ne dina am yàgg-yàgg. bu fekkee tamit war naa nekk loo xam ni soit projet yoo xamante war nañ koo def loolu dina neex ñi nga xamante ni tey jii nii ñooy dund rap parce que ñu rappelé wu frère ennemi Xuman Bibson seen album boobu si jamono bi muy génn nekkoon na album boo xamante ni moo ëppoon lu mu jaay te gis nga après seen sound boobu di waas gis nga ci outro bi exemple bi ñu ci wane génération bii nag ñoom dëgg la classe si rap la bokk kenn mënu ko ci jëlee mais tamit day toll foo xamante ni da nga ci war a meg maani muy xaalis xam nga parce que foofu la toll quoi donc mënu nekk classe après jàppalante ay yenn affaire yooyu noonu quoi mu ngi clashante après tamit xool comment faire yéen ñaar ku nekk gagné si quoi mais fii Sénégal classe bi day am fu ñu koy yóbbu foo xamante ni day dem ba day déborder ndax ay ati at bon ay nit suñ koy classante war nañoo dem ba xool ñoom lan la ñu war a mën a def que soit que muy Dip que soit que muy yeneen artistes yi ndax dañuy dem benn instant après dañoo dëgër et puis surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy fans yi li si ëpp ñooy jaxase rappeurs yi. war nañoo toll beneen niveau boo xamante ni dañuy rester rek concentré wu ci classe yi rek dëkk ci dina toll moment boo xamante ni sax bu aajee sax def frère ennemi wala def sax benn collabo boo xamante ni après ku nekk dina ci gagné te yaakaar naa nag loolu difficile lay doon parce que gars yi ñoom ay ranking de chez bëri dafa ñoo xamante ni moom classante bi dafa am bon dañ leen di soppi quoi ci beneen xar kanam boo xamante ni ñoom pour ñu nekkaat sax loolu beneen problème lay doon kon Dip ak Ngaaka Blindé lu ci mën di xew daal Dip wax na wax ju nice dañuy featuring wala tamit dañuy def show lu ci mën di xew Dip daal moom nee na tey lay mujjee wax ci Ngaaka Blindé gars yi joxe leen seen réaction te bu leen fàtte abonné aimer et partager